toppal parcours am keroog ba mu xëyee Mbàkke Bari dem ba dellu si waat topp leen mbóoram kenn du rus ci amul doodaan amul rojeer amul secousse boo déparé da ngay tàlli doo rus la ilaha illallah la ilaha boo déparé du rus ci mbiram Cheikh Abdou Karim Touré nee na moo ma ko nettali la ilaha illallah Cheikh Abdou Karim Touré ci magi Serigne Touba yi la bokk doy na ci daraja daa wax ne fa'lam bi anniya min qawmin masiatuhum masiatu xayraqil mextaahu zidiyam man Abdou Karim boo ma bëggee xam xamal ne maay ki nga xam ne lu neex yàlla moo ma neex Cheikh Abdou Karim Touré moom moo ne Cheikh Abdou Karim Touré moo ne bismillahi rahmani rahim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima ama ba'd faqad da'ani sayyidi ash-shaykh al-qadim البكي أحمد علي رضوان الله القديم سات يوم في وسط داره وتحدث معي في أمر الغيبة وما جرى بينه وبين إبليس اللعين عدو الله في أمر فبذلك كتبت ما حكى للشيخ قال الله تبارك وتعالى وأما بني أحمد بن حديث لما وجد أكتب نت لما يونو جيج wax ma nam jotee Iblis ak la ca xew loolu di xéewalug yàlla ma di ci sant Allah nee na loolu di xéewalug yàlla ma di ci sant bismillahi allazi mu'ani aliyina badatu daan matxi fii a'lal bakkiyin maa ngi tàmbale ci yàlla mi nga xam ne mooy kaweel ku ko soob mooy yëkkati ku ko soob yàlla moom mu nga xam ne ku mu am maqam moo la ko maa ngi ko jëme ci ki gën a réew kawe ci ko jóg Mbàkke mu Cheikh Amadou Bamba xat saa dafa diini yabkil waxsa sa daranin bil ori wal xasi sa sahin bi taxyinin sawalahul faqru da basin bi xurbati wa qaala ya sayqu hada daaw tasfini la ilaha nee na diine l'islam moo feggoog Sëñ Tuubaa ñëw na ko wéet naa taq naa tëre naa dond naa xiif naa loof naa la ilaha illallah ak ñàkk ngi wàcc sama xol bi man diine l'islam la ilaha illallah ci sama tumuranke gi ma nekk hal sa daaw bi tasfini ndax am na ku mën a faj sama tawat ji nee na l'islam moo ko wax Sëñ Tuubaa ajaabahu bi naam ana tabibu la si asfika wa charte baxdal buru toxlii nii mu ne ko waaw man xam naa li lay faj man Ahmadou Bamba maa lay faj ba nga wér waaye nag li nga may fayee mooy bu ma la fajee ba nga wér nga yëg ne maa la faj ba nga wér alimtu daaka maa yashi arifuhu an abudallah taqdisan bi taxsini sa tawat ji xam nga lan moo koy faj mooy ma jóg dem jaamu ji yàlla wéetal borom bi subhanahu wa taala looloy faj sa tawat ji yow diine l'islam allahu akbar min daaka qaala lahu laqad alimta bi ma asaabani wa bi ma uddi bi taayini nee na l'islam moo ne ko yow Ahmadou Bamba xam nga li ma dal xam nga li ma jot xam naa ne yaa ma mën a saafara mu ne min daa abalisu ahlil asli ijtamaat tabkii li ab xay doxlin wa naxaanini seytaane yi adduna yi dajaloo nag ngir xol bu tàng ak bon jëme ko Sëñ Tuubaa wa qaala iblisu siru lil wala fa inni ad'u lil bari haakum yulaaqini dem leen ca kër ya te bàyyeeg ma Ahmadou ca géej ga am naa fa galgal ba ku ma ko mas a roof da nga daanu Sëñ Tuubaa ne ko Abdul Karim xam nga ni ma ko daane misqaalu darra ci bokkaale yàlla comme ne ci sab xol bu la iblis ne carfan yaay gën a woyee fu xob waaye bu ca dara niwul yàlla kese boo ko songee muy gën a woyee fu xob maa ko yëkkati ba ca kaw mu ne dang ma toog ci dënnam Allahu akbar la ilaha illallah mu ne iblis nee na yóbbu leen ma ko ci biir boo leen ma ko yóbbee foofee mu ànd ak moom ci melaw biiram woowu ak melaw bittam ajaabu xasbi yàlla wa xasibu huna mu jël buxuri bi tasxiini wa taskiini la ilaha illallah Sëñ Tuubaa ne ko yàlla moo ma doy moom laa wakiirloo alxalaqa daawat fi axyaali wal xukama fal qaalu wal xiilu dawrun kulla maa xiini mu tàbbal ci xoli nit ñi buur yaag ataya dag ya bañ Sëriñ Tuubaa tuuma ya bari fu lay dem di yóbbaale qad haajara seyxu min Tuubaa ilaa Jolofin min baxdi idxaali Tuubaa fi taxsiini mu génn këram ga 29 mars bàyyi këram ga ak dëkkam ba di Tuubaa gëm gën a bëgg ginnaaw ba mu ko aaree ba sàmm ko nopp xad jaawu xaakimun bil junni saadafahum jeewal li rab jaahu junnu magazine nee na ca jeewal la dajeeg soldaar ya ñu génn seen quartier ga ak seen ngànnaay ya ak luñ mën a am keroog dañ koo génnaale bi di ñëw ci Sëñ Tuubaa waaye nee na keroog bi armée yooyu dajee li xaw jibriluhum qaa'idu rukbi samaa'i wa abu bakrin qaa'idu aradi bi siini keroog ban dajee jibril moo mat ahlu badr li ñu ñëw abu bakrin moo ànd ak saxaaba yi nee na ñoo teew mu ne ban ñëwee bi siini bil yaa'i wal jiimi duuna may na am jadal di 313 nee na bul werante nee na ñooñu bu ñëwee ànd ak moom sëñ bee ko nekk li Cheikh Abdou Karim de di ko waxal boppam mu ne cheikh yi laqad qaabala xukam fantasharu ansa nufuusahumu doxlan bi tasani moo taxaw ca kanam góorloo jàkkaarloog ñoom ñu tiit ba tasaaroo yàq seen i yére ngir tiit ana ku ma woo ci yéen la wax la ilaha illallah allahu akbar la wax kàmbal julli ñaar rakka 45 minutes ana ku ma woo ci yéen ñoom ñëpp daw cheikh yi xat qaabala xukam fantasharu ansa nufuusahumu doxlan bi tasani ñoom ñëpp daw génn tàggaloo qad xaakamuhu ila aqsal buhuuri ila ashal ibadi maa iblis mal'unu ñu atte ko nag jëmee ko ca réew ya gën a sori iblis na andi leen ma ko fi foofu laa koy xaare
bilhamdi qad qaala ismullah yugnini saaru li akfar ahli kufri aqbahum nee man man turu yàlla rek laa yóbbuloo fu ma jëm naa yóbbaale yàlla borom tubalaa iblisa qaatalahu sheyqi bi talyini fi lbahri qaatalahu sheyqi wa kabkabahu xayr wara wa xaaqar bi takwini mu songoog moom foofee rayanteeg moom rayante yu métti ca géej googu fardun tukanniful a'da wa azamu bil haqq ayyadahu al mawla bi takwinin nekk ku wéet monsieur Amadou Bamba ca tukkeem ba ak wéetaayam ba gàcceel noonu iblis yooyee nafsun wa dunya wa sheytanun hawaadi maa iblis an sayqina farru bi taklini mam songee iblis da bakkan da caa ànd adduna da caa ànd bànneex da caa ànd seytaane ñëpp dawandoo sëñ Tuubaa képp moo ne fa nafsu wal xalq wa sheytaanu qad farahu min qasdi durriya lii duna taxat salama mucc naa ci adduna mucc naa ci bakkan mucc naa ci bànneex mucc naa ci seytaan wal nafsu mucc naa ci as seytaanu mucc naa ci wal xalq mucc naa ci wa dunya li taxat salama adduna nag moo ñëw di sàkku mucc ci man nee na moo tax mu ne mucc ñaa ci ñoo nee mu ànd ak ñoom ci liggéeyam bu kayo boobu wax Cheikh Abdou Karim Touré liggéey ba ne guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon wéet naa fa ba mel ni néew boo tabal ci bammeel ay bokkam ñibbi gisuma fa koy xam yàlla gisuma ko koy wër foofee ca Gabon lembar na juróomi weer juróom benn juróom ñaar maa yomba juróomi at fala kooram gi nga xam ne tey ñoo ngi ndog yaa ngi dàqe wet gu ne mu séntu weer yu amul lu mu doge xobi garab lay muucu su gis jël yàbbi garab mbay teewlu muy tatagal weer wi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan bi tarhib lil ahadi la sita dayfan kariman zair abada mukarram bi xirata adi wa zaladi foofee la xewee fa la taxaw di bëgg fu mu wéetale boromam bu bëggee jàkk du ko am bëggee daara du ko am ca Gabon ci wéet ak tumuranke waaye Sëriñ Pap Cheikh Abdou Karim dafa eggal ak moom de نعم السجاع البكي الاسلام الرافع فدين اكرم قلب بتامين قد قابل الشيخ شيئا وانجله اتباعه وانتصر رسل الملاعين ما جاكارلوك نوني الاسلام جاكارلوك شيطان بري ñoom daan leen ala badni iblis lama barasu qad arhab al junub bil ayati wad din ca kollu iblis la Sëñ Tuubaa toog bari mi ne woon yëpp leen ba ko ci géej gi yor naa galgal ku ma ko rof nga daal la ilaha illa allah amul ku koy wettali amul ku koy jàppale amul ku fay ne amul kenn garibun la daa jundil ida wa silaahu midaadun wa aqlaamun turayisu bi shukri naam looy salim wax alhanbali kenn ku koy wettil nekkul moom la moom képp ay godd di ko jam ay godd di ko sam ay yuul di ko sam ay matt di ko jam du dàq du faxas du taqamti ko du gees xel mu du doon yar ci waa këram benn fraction seconde bu sëppi xalima gi ci daa war a bind bu ca weñ tongee du ko dàqee ñàkkub yool te waxtu yu mu ko war a bind bu weesee ñàkkub yool bu dee 10 minutes boo nee teg ba di si romb ñàkk nga boo dàqee yoo weñ wi ñàkk nga boo xalamee kër ga ñàkk nga boo nee metti na ñàkk nga boo nee us metti na ñàkk nga boo nee fu ma jëm ñàkk nga kañ lay jeex ñàkk nga rasulullah waxtu wu ne dana am na luy xew dellu naa fa ma nekk te du tee ñu ko yóbbu fa gën a sori mu ne waman yulqini fil bahri raw man li xurbati su ma sànni ca géej ga bëggoo lu may lu tumuraag fa lii min ilahi raw du fi kullu aylani gën nga ma tax a jege yàlla borom bi subhanahu wa taala allahu akbar ku jàpp ne wéet géej tumuranke nag xañ na ma li ma am xamoo li ngay wudde xamoo li ngay wax de fa ma jëm xam naa ko te xam naa naay mel mu ne bokk na ci loolu ko suñu borom def qad arhaba jund bil ayati wa diin qad salamu sey bi sari alsinatum ay li ahlika bi cheikh suwa diin saytaane mëno andi la ma ko ci dëkk ba moom mu jóg ne bàyyi leen ko mu dellu ci waa këram mënu ma ko dara boo tax sëñ Tuubaa nee na ku ko xas ku dul man bu ko neexee fay iblis sëñ Tuubaa nee na ku ko xas ku dul man bu ko neexee fayu ndax bis ñëw na mu jaaral loolu fu ko neex usba wóoy bari na de waaye loola mosu caa dakkal mbiram moo waxal boppam ne foofee laa jaaxaa rek suñu borom jihaatu nafs ci liggéey bu rëy bu ma ci am wa fi tilka sinin al xams allati sirtu biha ka shams juróomi at ya ca laa mujj mel ni jant allahu akbar wasul ma wax bi lu dunya bi jaahil qaa'il innamal a'maalu binniyaati may yàlla fa laa ko jële ci darajay ka nga xam ne moo ne innamal a'maalu binniyaati mi darajay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam matxu rasulullahi xaadili salaax kama kafaani kulla shaqsin si talaax kañ nga ba koy kañ moo ma wammatal bépp baax nam ma fegale képp ku ban xawaytu bi imtidaahi salaatu man qaddamoo alayhi sabqan bi amin man sakka bi dalika fal yu jari ba mu la jari aba bi taqaru bi ku sikki sàkk fii ma dem ba ñëw mel nii Sëñ Tuubaa dina demal
premier départ nga fëggul nee na waxta baa ngi ko mën a yéegal dem naa ba ñëw loolu ne ma des na ko toppandoo doo ko dégg dem naa ba ñëw ku man demal man sàkk fi saalika fa luy jari bu échelle wa ma nuy jari bi aba bi taqaru bi bala ngaa sori sa kër na naaj négocier moo tax réew mi mat nañoo gën a teey na ki sëñ Tuubaa wane yi gëstu bi sori na te li nga xam bari na nañ ko bernee daa dem ñëw def lu kenn deful am lu kenn amul loolu mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci liggéeyam ba bokk yi Sëriñ Tuubaa ngi ni nettalil boppam ci ay béréb yu tar yu mu jaar xoola bi muy bind ala innani usni ala xayri munamin wala ashaki lil xalqi min faqidi anamin nga xam ne booba benn tubaab daf ko dig nga xam jëma ju ko dig benn bitéeli parfum joxu ko dem jox ko keneen nee na ñu wax ay wolof mu di fàttali mu di ma fàttali réew ma waaye ba mu jógee di kañ ala innani usni ala xayri munamin wala ashaki lil xalqi min faqidi anami du ma kañ du ma kulul yàlla du ma jàmbat mel ni mbir kulul yàlla borom bi fa man zanna nii fu xorbati sa tadalluli ila xayri mu'min waasin fa huwa qad ami ku jàpp ne danaa toroxlu ci kanam kenn ndax wéet gii ma wéet xam nga tey jii gis naa ci karaamul Cheikh Ahmadul Miski Cheikh Sidi ne sëñ Tuubaa bokk na ci kiimaan yi gën a yéeme ci moom mooy dem gi mu dem ci géej gi ñibbi si waat te amul dara lu ñaaw lu mu wane ginnaawam ba buñ ko nettee ay taalibe mu rus cey bu ne woon baal leen ma cey bu ne woon jéggal leen ma cey bu ne woon kañ lay ñibbi cey bu ne woon kañ lay jeex moo tax bi ma déggee benn waaye maa ngi koy nettali bi mu ne yéen seen sëriñ bi ngeen di coow jenn jumaa la bàyyi ci réew mi ma ne ko très bien yenn jumaa mais junnee ngi fi te waa këram a ko def yow mi sama maam bàyyiwul jenn te bi nga fi nekkee amoo jenn dëgg la de jenn jumaa la wax booba da doon jéem a sobote ay defe naa murid yi kenn du leen sobote yi jumaa sëñ Cheikh Saliou mii rek mooy képp tabax lu mu tabax ci jumaa kenn nit waxuma comité bi de kenn nit te fi mu koy tabax fu ne millier ba muy doon ay milliards lay jar di mu fekk ak ndaan dafay bay waxoo xam ne mètre 2500 lay jar mu tabax ko fa de fu ci nekk jekk na ci station wala nanga wala nanga wallaay dëgg mu def ko te yàlla tax wallaay dëgg kon xanaa boobu sët fay na maam